jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal ki jur doomam bile moo ko daal di faat kàddu yooye lañu nangoo ci nijaayu ki di Sadialou Mballo mi tuumal kon ki nga xam ni moom mooy faru Sadialou Mballo ni moo ko daal di faat moom étudiante bi nga xam ni moom lañu daal di fekk mu faatu ca néegam foofe ca Wakaam mbir yi pënd ba wareegul ba tey ginnaaw li tukkee ci rapport bi nga xam ni médecin légiste bi daal dina koy fësal wax ni kon loolee moo ko daal di faat waaye mu mel ni li nu mel daal ay mbokkam gëmuñu ni kon moom dafa daal di xaru moom ndaw sile tax na famem nag daal di génn ci patiral bi ginnaaw kon rek ñàkk am lu leen leer ci mbir mi ni nag seen doom ji daal mënul faatu ni ginnaaw rek dafa wanoon lor ndax moomee am na nag doom bu am 4 at kon loolee mënuñu ko gëm nijaayam ji nag daal di wax kon jëm ni ki nga xam ni moo ko daal di faat rek mooy ki nga xam ni moo ko daal di moo rek jur bébé bi loolee la xamle ginnaaw kon mu jàpp ni li nu mel daal gëmuñu ni dafa rek daal di xaru. Moustapha Diop moom daal di nay jooyanti kuréel gi nga xam ni moo fi taxaw ngir rek jooyal kon ñi di taskatu xibaar yi ñeel taxawaay bi ñu daal di am moom Moustapha Diop kon ginnaaw la mu leen xamal ni ñoom nag ña ngay wax ni fi mu nekk ni nguur gi dañoo bëgg rek nasaxal kon liggéeyu taskatu xibaar yi loolee mu ni amul fenn ndax Ousmane Sonko sax lañu joxoñ baaraamu tuuma ni dafa bëgg rey kon lii di presse bi moom njiitu nag lii di Walf TV ak Walf rajo daa dinay xamal Mamadou Ibra Kane mi jiite kuréel gi ak ñamu àndal ni loolee nañu ko jël teg ko ci suuf du ay wax yu wér ndax lu toll ci 400 millions ñu ni jox nañ leen ko ginnaaw kon jëm ci fukk ak ñaari entreprise de presse yi nga xam ni autorisation bi ci gouvernement bi la jóge te Ousmane Sonko kon moo ko daal di jiite ñeel kon rek moom mi xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique mu ni li nu mel dañu ko war a xoolaat ndaxte presse bi kon mënuñu ca verser ay subvention yoo xam ni xamuñu fan la jóge xamuñu itam fan la jëm dara leeru ci ay firnde lañ ci war a mën a am ngir mën cee kon teg loxo mu ni kon ñu bari ca ñoom ñu ngi wax ni Ousmane Sonko daal moo yàq rek presse bi te loolee amul benn yoon ndax ñoom la ñu bëgg doxalee ak ni nguur gi na mu ko bëggee kon noonee du mën a nekk la ñu war a def mooy saytu ko xoolaat ko bu baax a baax ndaxte bu fekkoon kon bëggoon nañu ko yàq duñu jël yile subvention wala bile koppa daal di leen koy jox nag ci presse bi ngir nag ñu mën a amal seen liggéey ca anam yamu waxee. yow mi nga xam ne da nga néew kàttan sa awra di nooy di dellu garab borom juróom bi ngay jël moom du ko calmer da koy faj ba mu jeex takk-takk ci yow nit mosu ko jënd te gis ci résultat borom juróom 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi insomnie ak sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan man nga woote ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf